asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli yassir lahum bihi alladi taasara fa kullu ma yassartuhu tayassara mbokki daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara parce que yéen a ñëwaat ak yéen ci bind yi nga xamante ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci ay bis gu ne muy boole alquranul karim muy tënk yi nga xamante ni mag ñi ci seenu xereñ ak ci seenu settantal alquran ci lañ ko génnee ci biir alquran muy barab yu nuroo te runge wala baat yu baamu ay yoon ci place yu bokkut ñu fexe ba defal ñu ko ay tënk indi ko bañ man di ko jariñoo ci seenu xereñ yàlla na suñu borom fayal ñu leen te taas ñu seen barke te nag ñu indi leen woon ñaari boole ñuy wax turaban naar ak axarta sidda turaban naar yat ranana raxdi namli nabai turaban bu ñu waxee naar gi ñu ngi ci jublu alif googu di xëcc raa gi dañ koy xonqal bu dee ci suñu mbindum kaamil fii ci Sénégal bu dee ci téere naar yi nag da nga gis alif googu alif gu sew ruuj lañ ko def ba noppi aj ko ca kaw waaye du toll ak mbind mi da nga gis yeneen turaaba nag ci biir alquran yoo xam ne seeni alif kenn du ko xonqal kenn du ko aj ca kaw it waaye yett yi moom saa yoo ko ñuulalee rek yàq nga ko ndax boo demee ca suratu raxdi danga fekk wayn taajab fa ajabun qawluhum iza kunna turaban googu day naar boo demee suratu namli wa qaala alladina kafaru iza kunna turaban wa abauna inna la muxrajun moom it day naar wa yaqulu lkaafiru yaa laytani kuntu turaban ca suratu naba yi ñetti turaban yi mooy yi nga xamante ni ñooy naar ci alquran bu dee ci weneen boole wi ñuy wax axarta sidda bokkuñ bindin noonu la ko mag ñi daan waxee axarta sidda yat bokkuñ bindin tana nisaa i tani nonara lisraa i tani gaynaago munafiqun boo demee ca surat nisaa yi danga fekk sunu borom di wax rabbana lima katabta alayna alxitaala lawla axartana gis nga boobu boo demee tana nga fay fekk alif ga da koo xëcc jëm ca kaw boo demee ca suratu lisraa danga fekk sunu borom di wax qaala araaytaka haada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyaama nga gis googu tani yerut gi ko xëcc taqaloowut ak nuun gi nu nara ngay def nu nara mooy nuun gi nga xam ne moo nuroog raa moom la mag ñi daan wax nu nara boo demee ci suratu munafiqun danga fekk wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya ahadakum almawtu fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib nga gis tani googu moom taatombe gi ak nuun gi dañoo taqaloo ak yaa gi muy wax yerut yaa googu moom la ñuy wax yerut mooy yaa gi nga xam ne day dellu ca ginnaaw mel ni lu jëmaat ca nuun nga aw ci suuf nu nara nag mooy nuun gi nga xamante ni moo niroog raa moom lañ la wax axarta sidda yett bokkuñ bindin tana nisaa yi tani nonara lisraa yi tani gaynaago munafiqun yarut googu nag moom lañ daa wax gaynaago maanaam dafa tourné waat jëm noonu ci suuf moom lañ daan wax gaynaago xam naa kon ñu daal di taxalu foofu rek di leen wax wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu